Et puis nous poussons un nigo. LMN Xel Niar. Nous poussons un Wurbo 26. G. Yeah. Yo, Joey Buddy Man, can I go to Silicon? Send that me like that when you go to Silicon. La Paria Dakin, I don't be seen to you. You know, the same hip hop, you don't do a seven. G. But I'm not a hell of a deal. The Kamu, G. The real and you got the people wrong when you go. G. When Arab Puma won't ask the band to got to put the double pass. From P A to F to go in G. From K to R to even go in G. Yes, I got my hand in the dinga go team G. Tanga sakam mo hamni tadu chin. Mada mo pari kela naga kela mo numa touch. Sir upper day bakal tu gun si wari kun ko rach. Fed man na chain na tu dega yore de tu fight. Jack mara wool, bana pi bad man le ni fight. Dek luma dek move ma si ni sorry das. Mere kili man dek ay soy am ni fed for fed. Am new stock for fed. Am ni gay for fed. Ya ku di job for fed. Jack soy bana top dog. Bapa tu regret. Career bi amul bul job ku di wara le bul job. Come in north for north. Day the sun pro di pro. Negur up day the gun. Ati yo. Si suf ga ne di puser. Goi the gun. Hip hop du kandal du pay. Day the gun. G. Sekke me gonna fenge yang tuk. Yang tuk. Enin si u jo mi ngang tuk. Gang tuk. Kue je man na jai yai on. Jai on. Yek mo ma gen le neku fuf mbak so. Nekin yu e hat. Ostu di si chu. Flow budu li yak bit kom. Jai Relief!
faruma ben kana tas boloki jerlefi jaga senta jar sagat gaw de glumo a jamal akor tutu kan mo sañu wax ban mi jogu har mo won ken da toguma makan duma rawda yesu huma rap gal sen yeb lay ñu duma amna gero kon ñak duma limay defa ci ko ndax ja duma nga ay dama hay dama fi ay fay da nga ci dama ci ci ñu mu tay ngay ray may ray di nga yugo bari lir mané fi do fi amé tam lay may wul day jaay duma mësa wante xamo god bay wo fils nak mo fen Sama xol bi fess na plaçam ku gatt fel
Nego samba ba khala tam kure bi fi ci gi du guru yalla fala ja hip hop du massa be senegal tak ma gi tuddu rango ye du di nek me ci dekk la ci ay tuddu ko amul fakku ne tan katam te moy tuma tagal nañ ma do na xesi rap ma bañ na matuma man la may bo fi ci bal do su du ma kil la ba de cerveau la de bal bi rap bi ko be tir business bi na ko te andi ñew ma gi investir musique du sago xural pak raconter ay bêtises hip hop bi mo ngeen de gaay du do bi dara ko Let's begin.